toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. ñu dem nag ba ca élection ya nag sénégalais yi tànn ki bëgg a tànn kon nag jaar-jaaram ak taxawaayam bi mu am ak personnalité yi mu àndal ci coalition may na ko mu nekk candidat sérieux ci élection yi ñu jëm en 2024 loolu moo tax fi andi mooy témoigner ko sama solidarité témoigner ko sama cok moom ak kilifa yi nga xam ni ñoom la àndal ci coalition Mary Teuw Niane 2024 nga xam ni ay nit lañ ñu am taxawaay ci réew mi am jaar-jaar ci réew mi ànd ak moom Mary Teuw Niane mu am jaar-jaar am taxawaay ci réew mi bariwul Sénégal booy wax Mary Teuw Niane ne xam ko kon suñu dem élection ñu mel ñu nekk candidat mooy tax Sénégalais yi mën a tànn mais suñu dee dem sa élection boo xam ne nit ñu kenn xamul ay lay cëpp yu jóge fu leen neex ñoo ñu validé leen loolu jàpp naa ni loolu du élection bala moo neex ku ci nekk ñu xam li nga daan wax ci réew mi ak ban gis-gis nga am ci réew mi bu ko defee waa réew mi la doon déglu ñëpp bu tànn jotee mu mën a tànn bu baax waaye buñ dee dem jàpp élection boo xam ni dañuy jël ab candidat boo xam si jàpp nañ ne amul doole ñuy wut ay candidat yu yamamaay yoo xam ni kenn xamu leen pour que ñu mën koo dérouler tapis rouge pour mu mën a gagner élection yi loolu du élection sélection la li nga fi wax professeur dafa leer nañ olof yi dañ ni lu ni fang kenn du ko jeex dangaa jël sa document yóbbu conseil constitutionnel sa mandataire yóbbu ko ñu dugal clé bi ci ordinateur bi ne ko yow am nga li mu parrain boo xam ni moom nga fi andi 51 267 parrain la muy fukki junni parrain ak benn bu teg ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar loolu la Mary Teuw Niane yóbbu ca conseil constitutionnel parrain mandataire am moo ko déposé ki nga xam ne moo jiitee greffe bi ci conseil constitutionnel signé mandataire u Mary Teuw Niane signé ñu kon loolu nga fi andi ñu war la koo dencal ba bis bin lay woo pour nga ñëw ñu xool li nga andi ndax mat na lim bi ñuy xaar wala matu bis ba jot mandataire am ñëw toog ñu war a génne même lim bi bala ñoo xool lim fi andi ak lim fi andiwul ndax baax naam baaxul même lim bi la ñu waroon a doore ñu gis ni lim ba mu andi woon ak lim bi nga xam ne moom lañ teg ci taabal ji pour xool ndax mat naam matul wuute na ba nga xam ne mat na fukk ak ñetti parrain yu géntul loolu nag sénégalais yi ñuy seetaan lii leer na nañ lii amul lu ñuy laam-laamee lu leer nañ la Mary Teuw Niane wax te loolu moo dal candidat yu bari mu gën a metteeti nag moom mi nga xam ne mooy jiite coalition bi informaticien am xool ci ñi nga xam ne ñoom mooy ñi parrain yi xamul fu nu nekk kenn xàmmeewu leen ci fichier bi moom far mu bokk ca moom di jiite coalition bi mais lii sénégalais yi ñuy seetaan mais lii bu dul njombe lan mooy njombe te moom bi ñu vérifier contrôler gis ni turam juumuñu ci Mary Teuw Niane bi kenn juumu ci numéro carte d'identité bi kenn juumul ci numéro carte d'électeur bi kenn juumul ci li nga xam mooy date d'expiration moom la ñuy wax les discriminants amul benn problème mais wax léegi kon léegi Mary Teuw Niane leen ko teg nii dafa ëpp léegi nag ñun li ñu wax mooy conseil constitutionnel moo fi nekk ñëpp foofu la ñuy wax fa mbaxana doone benn dese na fukki fan selon la loi pour mu wax kan mooy doon candidat ak ku ko dul nekk amuñu droit nag nit teg ay preuve yu leer certifié par un constat d'huissier que dañ ko tooñ dañu jël ay parrain dem jaxase ko ndax dañoo soppi clé ba wala dañoo jël clé bi def sa lu leen neex ñoom ñoo xam mais am na ay preuve que moom la mu déposé woon ak leen ko jox bokkul données yi nga xam ne moo nekkoon ci li mu déposé woon ak données yi ñu andi bokkul comme loolu am na ci firnde conseil constitutionnel mënta tëb génne liste des candidats sans mu étudier le recours qui a été déposé par la coalition Mary Teuw Niane 2024 kon li ñuy demander conseil constitutionnel mooy le conseil constitutionnel moo fi nekkal ñëpp pour a tëdd njaaxaanaay dalal xelu Sénégalais yëpp jël ses responsabilités
parce que la justice dans un pays bu nërmeeloo réew amatul kon ñoom buñ taxaw rek di seetaan lii ñu leen di wax ay délai ak ay jours di def seeni deuxième tour bàyyi recours jàmbur yi nañu jël recours yi ñu étudier ko bu ko defee ku ci nekk li nga xam ne moom mooy sa ak sa yelleef ñu jox la ko bu ko defee le candidat Mary Teuw Niane nga xam ne Sénégal yëpp yàkkamti nañ ko mu nekk candidat comme ñëpp buñ demee ci élection yi mu décliner programme am ci xam-xamam keneen décliner bu ko defee sénégalais yi tànn kii nu bëgg a tànn mais conseil constitutionnel su bàyyee ab état nekk fi di jaay doole jël ab candidat boobu xam nañ ne amul benn possibilité pour gagner élection yi ñu bëgg koo éliminer candidat yi ñu ragal surtout candidat yi am xam-xam parce que ki am xam-xam te jub moom la ñu war a dénk réew ñooñu nag Mary Teuw Niane da cee bokk sénégalais yi dañ ñooy àtte conseil constitutionnel na jël responsabilité parce que la justice est un pouvoir et il faut que le pouvoir arrête le pouvoir loolu la Montesquieu waxoon loolu la américains yi amee doole avec leur système checks and balance system ku bëgg a jaay doole justice moo lay arrêté te nguur gi mi ngi jaay doole ab sénégalais bon teint teg coalition ànd ceeg ay kilifa yu mag ay boroomi xam-xam comme moom sénégalais yi am fu ñu ko teg moom ñu war a dem élection ñu bëgg ko jaay doole ni ko doo bokk loolu teguwul ci dëgg képp kuy wax da ngay wax li nga xam si mooy avancer réew élection yi buñ ci demee te candidat yi waroon a bokk yëpp bokkuñu loolu du élection kon professeur Mary Teuw Niane lii moom moo fi andiwul pour wax lan la je te réitère ma solidarité nekk ci sa wet nekk ci wetu ñu ni jaay doole ñëpp pour que sénégalais yi yëpp xam ni ñu war a dem yëpp dañoo war a dem conseil constitutionnel nag moom moo ci dese na fukki fan pour que mu wax recours yi lan moo ci am bu ko defee ku ci nekk liñ leen yàqaloon ñu delloo la ko ñu wàññiwaat soo waree jàll nga jàll te ñun jàpp nañ rigueur bi ma xam ci Mary Teuw Niane xam ko ci ñenn ci ñi mu àndal ci coalition du ñu ay tappalekat ñii du ñu ay tappalekat donc suñ demee ci ay sénégalais ñu signeel leen seeni parrain man gëm naa ne parrain yi leen signeel baax kon suñ ko étudier Mary Teuw Niane romb na 44 000 parrains xoolu sénégalais yi yu bëri moom Mary Teuw ñu ngi ci parce que sénégalais yi ñoo bëgg nit ku am xam-xam jub te mu ngi ci moom jaar na ci ay gouvernement nos koo dégg ñii lim ni dafa jubadi wala luubal na alal askan wi kooku c'est important comme critère te sénégalais yi dañuy tànn dañ koy sóoraale kon nag professeur Mary Teuw Niane ñun li ñuy proposé li ñuy suñu position mooy le conseil constitutionnel dafa war a étudier le recours déposé par la coalition interne 2024 bu ko defee ñu joxaat ko li nga xam moom lañ ko yàqaloon parce que bu ñu demee ba ab région bi yëngu mel ni Diourbel ñu génne ko ci parrainage bi loolu moo lay won ni alors que bi ñuy déposé ma nga ca woon kooku moo lay won ni ñii ay li ñu def teguñu ko ci dëkk kon nag foofu lay tëjee di la wax ne daal am nañ mbégte pour ñëw fii fekkee sa conférence de presse te li nga fi wax lu leer la parce que soo waxoon leneen mu bett sénégalais yi parce que nit ñi liñ la xamee mooy rigueur scientifique bi nekk ci yow nga xam ne moom lañ la moo ñaale en tant que professeur émérite loolu nga wone waat tey li ngay wax ci lu leer la ko teg ay chiffres yu leer du loo xam da nga naan njort naa ak dégg naa da ngaa teg duut baaraam lii lañ def lii mooy yoon ñi ngi xaar nag ñu rétablir ma dans mes droits jàpp nañ ni conseil constitutionnel dina jël ay responsabilités mu étudier recours bi delloo la say parrain boole la ci candidat yi nga am si incha allah ñoom ñoo war a sëgg bëre le 25 février 2024 sénégalais yi àtte parce que sénégalais yi ñoo moom seen ci gël guy maa ngi leen di sant di leen gërëm wa salaam. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.